salaamaaleykum waa écosystème club DER tey nag sujet bi ma bëggoon ñu waxtaanee mooy produit yi dama seetlu ne am na ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci groupe bi dañuy bëgg seen produit lan laay tuddee produit mun na nekk ki di ñaw mun na nekk ki nga xamante ne dafay defar ay céréales locales ak lu mel noonu tey ci ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum transformation yéen laay waxal yéen a moom message bi dama seetlu bi ma demee foire damay xool produit céréales yi waaye doo romb benn produit ba ne su ma yëgoon jël produit bële ndaxte bii ma yëkkatiwee produit bi gis naa ci différence boobu nag dafa nekk loo xamante ne dafa am solo nit ki il faut que mu taamu sa produit il faut pas mu jënd sa produit rek parce que produit boobu gën na ko jege damay gis ne ñu bëri dañuy wóolu seen produit waaye bu leen fàtte ne fi ñuy jaayee seen produit wala fu ñuy jëlee produit bi di ko togg dina am ay yoon yu bëri yoo xamante ne doo leen fa nekk loolu mooy produit bi bu ma xoolee étiquette bi wala bu dee sax nekkul ci étiquette bi mun na nekk loo xamante ne danga koy joxaali client bi loolu mooy wan client bi lan moo war a tax mu romb fukki nit ñëw taamu sa produit lan moo tax nit war a ñëw jënd sa céréale te jëndul beneen céréale loolu tant que leeraloo ko sa commercialisation dina jafe sa njaay dina jafe parce que mooy rek nga dem marché gis ñuy jaay buy ñëpp a teg pañe buy bi yëpp niroo nga ne bu dul fii di fële lii tax yenn compagnie yi di jël ay marque di ko développer c'est parce que su boobaa au lieu mu ñëw jënd céréale rek nit ki di la ne ñun de suñu céréale bokkul ak yeneen céréales yi nii lañ ko mooñee nii lañ ko arawee bàyyi nañ xel ci hygiène bi bàyyi nañ xel ci lii donc déjà yow ci préparation bi sax am na sax ñu lay wax ñun suuf siñ ko bayee tax na ba goût bii suñu dugub di am du bokk ak goût bii beneen dugub bi di am donc ku nekk rek war nga xool même boo leen bokkee formation man sama produit nan laay def ba mu nekk produit boo xamante ne c'est unique mu nekk loo xamante nag boo xësee ba wax ko daf la war a jaral ba client bu ñëw am lu muy wax ci sa produit te gisu ci loolu rek nga delloo ko xaalisam parce que yow lii nga xamante ne moom nga ne sa produit loolu mooy valeur am dafa nekk loo xamante ne dafa war a am sens ci yow ma joxe benn exemple bu dee da nga ne yow sa produit defar nga ko foo xamante ni suuf du ko jege ba amul benn produit booy jënd mu xajam client bu ñëwee bés ne la man de keroog produit bi dama ko jënd mu xajam client bi bu la waxee garaawul sax da nga ko war a delloo xaalisam wala nga jox ba pare jox ko beneen produit ni ko mukk loolu dafa ma jaral loo xamante ne peut-être erreur la woon mais loolu du suñu marque du suñu cër donc yow yaa war a taamu lan mooy li nga xamante ne képp ku gis sa produit nga nekk fa nga bañ fa nekk produit bi mooy waxal boppam donc boobu war a nekk ci melokaanu produit bi niñ ko defaree beneen bi nekk man bu ma jëndee produit bi tey jii nii boo leen demee supermarché jënd farine boo xamante ne nee nañ la farine bi mën nga ci defaree gâteau yow boo jëlee farine bi ne farine daal farine la rek def ci nen ak yooyu yëpp fekk loolu yëpp muy woon ci farine bi ba pare bu dee yow leeraluñ la carrément produit bi naka nga ko war a jëfandikoo ñaata poids nga ci war a jël est-ce que kaas ngay tibb est-ce que kuddu ngay tibb ñaata ndox nga ci war a def kon su boobaa client bi bu toggee produit bi dina ne produit bi baaxul fekk du produit bi moo baaxul de yow jàpp nga ne caakri moom caakri la rek ñëpp xam nañ ni ñuy toggee caakri ñëpp xamuñu ko yow yaa xam sa produit mun na am dina gis ñaari produit yoo xamante ne dinañ la ne ceeb bi dafa bëgg ndox ceeb bale bëggul ndox yow yaa xam sa produit lan la bëgg ci ndox yow yaa ko war a tester ba nga xamante ne di nga ne client bu nekk sama produit boo ci jëlee 500 grammes exactement lu toll nii ci ndox nga ci war a def te boo ci defee lu toll nii ci ndox kon toujours même qualité bi ngay am même cafka bi ngay am waaye produit yëpp yi nga xamante ne produit transformation la bu ma ci ëlbati xool étiquette bi ñu ne la dooleel ndox nga fuusal jeex na donc dama ne woon tey il faut que ma waxtaan ak yéen pour wax leen ne yéen xam ngeen seen produit miin ngeen seen produit waaye balaa ngeen di dem commercialisation balaa ngay jëm jaay da ngay xalaat benn allemand wala benn hollandais kenn koo xamante ne musul gis produit bi xamul produit bi bu ñoree lan la war a nirool kon kooku naka nga koy expliquer wee nan lay toggee produit bi
loolu bu leeree di nga gis nit ñi di tukki di jënd sa produit, di nga gis étudiants yoo xamante ne mën na am ay góor lañu kenn mësu leen jàngal togg waaye tamit explication bi nga joxe leer ba nga xamante ne daf leen di jaral ñu jëfandikoo produit boobu ba pare yow booy xool sa produit comme mu nekk produit boo xamante ne mosoo ko gis noonu nga war a jàppee produit bi balaa ngay def sa marketing balaa ngay def sa commercialisation. jàpp naa ne boo leen xalaatee bu baax a baax si lan moo nar a nekk différence bi sa produit lan moo war a tax ba client bi bu ko gisee xelam dina dal dinañu dimbali bu baax a baax ci produits transformés yi. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax maa ngi tudd Amina Diagne, coach, formatrice également, di leen wax à bientôt.